asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi jëm ci ay examen yàlla na ko yàlla barkeel ci ñëpp yàlla may ndam ñëpp ñi nga xamante ne si dañuy def examen moo xam bac la wala BFEM wala laneen ak laneen yóbbal bu am solo ngi nii ci képp koo xamante ne si da ngay def examen. période bi nga xamante ne si jege si na ngay faral di jàng bismillahi rahmaani rahimi isa jaa nasrullahi wal fatuhu da nga koy jàng boo xëyee suba 100 fois téeméeri yoon ngoon gi tamit nga di ko faral di jàng téeméeri yoon. incha allah suñu borom mën na def nga bokk si ñi nga xamante ne si dañuy réussir dañuy jàll ci examen boobu lu am solo la. naka noonu it ñi nga xamante ne si dañuy faral di gaaw a fàtte ñu baree bari dañuy mën a jàng lool mais période bi nga xamante ne si ñu ngi bëgg a def examen stress bi dafay faral di tax dañuy gaaw a fàtte seen bopp du mën a jàppati dara. li ñuy def mooy dañuy wut benn takku naana ñu wut benn ngëpp ci xabatu sawda nga boole ko nga baxal ko ci benn litre ndox. bu ko defee nga tiim ko nga jàng ci rabbi sidni hilman aaya boobu moom nga ciy jàng 150 fois téeméer ak juróom fukk incha allah nga di ci naan boo xëyee suba balaa ngay lekk dara nga naan ci kaas nga koy def pendant 7 jours incha allah lu am solo la. maa ngi leen koy bàyyiloo xel dig daje bani yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.